war nañ ko def moom. ayca mi ngi noonu kon ñu dem directement ci Papa Alé Niang mi yëkkati ay kàddu ci commissaire Keita su fekkee ni Modou élément bi pare na ñu dem ci commissaire Keita ci Papa Alé Niang kàddu yi mu yëkkati après ñu dellu si jàngat ko wala pareegul su fekkee ni pareegul Modou ñu dem ci gendarmerie 277 milliards yoo xam ne daal nattal nañ leen ko mooy seen budget pour maintien de l'ordre lu jëm ci wàllu manifestation yi yi nga xam ne am ci dëkk bi comme mars li fi xewoon gars yi ne dañuy def ñu nit du ñu def yooyu nga xam ne daal liggéeyub gendarmerie la loo xam ne état moo leen ko jox te ñu war a dem ak seen i moyens tegal nañ leen ci budget bi 277 milliards yoo xam ne daal dootul jooy dara incha allah bépp manifestation bu ñu bëgg a dem duñ jooy dara. Waa gendarmerie bu fekkee ñoo yore wàllum sécurité bi. ñu génne milliards yu ne toll noonu teg ko ci taabal ji. pour ñu war a mën a saytu dëkk bi. saytu Ousmane Sonko. non dëkk bi Assane. dëkk bi. saa nee nag il faut nag léegi nga responsable nag nga nite. responsable tax may wax. ndax léegi ñaari jabar nga yor. waaw maanaam question bi lu tax nga ne Ousmane Sonko ci 267 milliards pour garde kii. sécurité réew mi kay nit ñi Ousmane Sonko pour dañ ko siy boole. waaw. ndax dañoo war a yor sécurité am. waaw. tey ñi nga xamante ni am na loo xamante dañ koy bëgg si Ousmane Sonko booy duñ nangu loolu ndax yaa wax tudd doxu ñax te tudd mars te loolu Ousmane Sonko ko waraloon te përeeguñ ci moom. saa boobu dafa nekkoon nag journée bu am doole. voilà léegi te përeeguñ ci moom. përeeguñ. voilà te dëgmal nañ ay élection te ñoom bëgguñu Ousmane Sonko bokk ci. te Ousmane Sonko li mu leen wax leer na fii ak maa ngi nooy dinaa bokk si élection yi te Sénégal yi ànd nañoo ak moom si mu bokk si élection yi te élection bu Ousmane Sonko bokkul amul élection du fi am déedéet loolu amul de. xam nga am na ñu naan non bu Ousmane Sonko bokkul élection du am. waaw boobaa kon président day continuer toog ba 2025 di xalaataat pour nu ñu war a def loolu du am 2024 élection day am. élection yooyu du am bu Ousmane Sonko bokkul Macky Sall bokk loolu du am. li am mooy élection yi dañ koy tëgg ci jàmm ak salaam ku bëgg a bokk. d'accord loolu nag bu fekkee ni am na leneen lu ci war a nekk bañ teg liit ñoom nañ xool lan moo tax ñu yokkal leen xaalis bi lan moo tax ñu teg xaalis bi ci taabal ji. est-ce que dañoo bëgg gendarme kii ñi autostop ci tali bi. bàyyi ko xam nga yow boo tudd doon ñëpp am ay oto xam nga boo ne woon dañ leen a tegal temps. ndax sécurité amul ci àll bi ñu ngi sàcc seen jur gi. nit ñi ñu ngi leen di rey. wax yooyu yëpp ci la bokk pour maintien de l'ordre tudd doxu ñaxtu te dama ne pour lépp dama ne maintien de l'ordre jeexal na man lépp loo xam ne dafa jëm yooyu ñun ñu tax ñu xam ko Ousmane Sonko. ay mesures de l'ordre waaw. bi mu fi ñëwee rek la yooyu maintien de l'ordre kat Ousmane Sonko mais bi mu fi ñëwee laa wax ñu nar koo sonal jaay ne duñ ko sonal si la loolu lépp xew en tout cas daal ñoom nañ xam lan moo tax ñu nattal leen sécurité réew mi sécurité sénégalais yi sàcc yi nga xamante ni sonal nañ askan wi ak di leen rey si àll bi ñàkkum sécurité mi yow ba nga ñëw fii guddi gi leer na ma ne jógee nga fee ba fii gisoo ñoo xamante ni xanaa ku la tax a war laa nangu sa permis wala nangu sa leneen nga fay gis kese mais keneen ku war a yor sa sécurité gisoo ko si réew mi waaw kon nag loolu koy nangu permis rek la ñu ngay voilà gis léegi dañoo war a xool ñoo xam ne ñoo yor suñu sécurité ñun ñëpp d'accord foo aw gis lu am sécurité xanaa boo doon génn si frontière bi foo romb ñu kar la nangu sa carte d'identité xool joxaat la nga gis ñu ñàng taxaw yori fital loolu Sénégal gépp la war a am ñu Sénégal am sécurité d'accord moo ëpp doole daa man pour man d'accord Alhaji noo gisee 277 milliards yi ñuy jox gendarmerie pour li nga xam ne nag mooy ci seen yëngu-yëngu moom daal dafa mel ni yokkaat nañ seen doole waaw bu dee ci réew mu normal de loolu moom warta inquiété kenn warta nekk benn problème parce que dafa war a nekk sax mbégte parce que ñu xam ni sécurité donc moo tax ñu jóg mais bu demee ba commencé inquiété nit ñi ñu naan fëlekat def nañ fa ay kii ak yokk nañ escadron yeeg kii def nañ yéeg def nañ loolu mu nekk problème ci réew mi kon réew mi am na problème waaw parce que ñi ngi yu dolli ñi nga xam ne ñooy takk der yi ngir ñu gën a am ay oto gën a am ay kii nit ñi jàq kon loolu mooy wane ni kon léegi takk der yi nit ñi séentuutuñ leen ci seen kaaraange waaye dañoo séentu ni ñii kat liñ leen di jox dañ leen di duma lan moo indi wax jooju ba nit ñi di xalaatee noonu foofu la problème bi ne problème bi yëpp mi ngi nekk ci ki koy def dañoo jàpp ni day wut troisième mandat ne léegi troisième mandat bii may wut kat léegi naa dooleel ginnaaw gisoon naa fi lu fi xewoon ma ne li fi amoon dootu fi am ma gisoon lu xewoon ñu gisoon gendarmerie am ci ab taxawaay nga ne naa soppar ñi gendarmerie naa fa teg ñeneen naa yokk doole ji naa def nii nit ñi dañoo gis ni li ngay def ñëpp ci ñoom la jëm pour nga duma leen loolu mooy li nga xamante ni bii moom loolu mooy problème bi nit ñi jàpp maanaam yëg-yëg dégg-dégg bi ci nit ñi am jàppoon seen autostop bi lañ fi bëgg a jëlee non dégg-dégg bi ci nit ñi am ci jamono ji loolu la nit ñi gis quoi comprendre loolu la nit loolu mooy gis-gis bi nga xamante ni moom la ci nit ñi am comprendre loolu mooy problème nag parce que Sénégal gépp dañu waroon ànd tàccu ne way vraiment président
li muy def nii am na solo parce que su fekkee ne defoon nañ loolu ba pare ñu gis ni sécurité yokk na ci dëkk bi son yi bu ñu gis ni am na yu bari yoo xamante ni bi tey zone yu bari yoo xamante ni bi tey gars yi dañ naan zone bii kat wóorut a dem waxtu wi. zone bi wóorut a dem bu ko defee zone yëpp wóor a dem ci waxtu wu ne. waaw nit ñi bu boobaa dañuy tàcc. mais ñun dañoo gis ni saa yu ñu wanee dooley gendarmerie dooley police. ñu ne sunu police bi sunu gendarmerie am na matériel. waaye sur le terrain bu ñu leen soxlaa. doo leen teg bët. loolu mooy problème bi nga xam ne waaw bu état bi soxlaa nag moom nga gis doole bu ñee nag askan bi taxawee ne dañuy mars ndax ceeb bu seer bi ñu ne du fi amee nga gis doole ji maanaam doole ji daal maanaam chaque jour day waroo ak bëgg-bëgg askan gendarmerie nationale ah non léegi kay mën nañu wax ne gendarmerie kii état parce que gendarmerie nationale wala kii nationale léegi kay parce que nit ñi noonu lañ ko gisee quoi jàngat bu am solo moo génn foofu mooy nit ñi niñ ko gisee mooy Sénégalais yi mosu ñoo gis seen bopp waaw te Sénégalais yi dañoo war a gis seen bopp ci ñoom quoi comprendre loolu mooy li nga xam ni moom mooy problème bi nga xam ni moom mooy bi problème bi Sénégalais yi am léegi nag loolu nag man jàpp naa ni kilifa gendarmerie yi war nañoo gën a jege askan wi ak kilifa police yëpp war nañoo gën a jege askan wi gën a fexe loolu nga xam ni moo dox seen diggante ak askan wi miir boobu daadee daanu ñu xamal leen ne leen kat dëgg-dëgg ñun ñii kat yéen a tax ñu nekk ay frère lañ ay kii lañ comprendre parce que loolu bu amee rek communion boobu bu amee entre population bi ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy force de l'ordre yi bu boobaa dana gën a yombal seen liggéey et puis tamit dana gën a baax tamit ci askan wi mais fi mu toll nii wax dëgg fa yàlla buñ ñëwee ñi ngi yokk budget gendarmerie nit ñi di am beneen gis-gis loolu pour man nekkul loo xamante ni bi lu baax ci réew mi la parce que waruñu am benn gis-gis rek bu gis-gisu ne ñii kat ñu ñuy aar lañ loolu rek la gis-gis boobu rek lañ ci war a am lu ñu leen jox doyut nañ leen gën a dolli ñu gën ñoo mën a sécuriser donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy problème waaw parce que man gendarmerie bu ñu nee yokk nañ budget bi li may njëkk a xalaat mooy yenn ñi ngay daj ci tali bi ñuy autostop ndeysaan ak naan yóbbaale ma ñooñu lañ ci bëgg a jëlee waaw xam nga yooyu yëpp parce que gendarme boo xam ne wala policier wala sapeur pompier booy romb ndeysaan muy arrêté ay vélo war nañu xoolaat seen situation bu baax vraiment gën leen a taxaw gën leen a dooleel bañ a jënd ay waaw non c'est que yooyu yëpp daal fi mu toll nii nit ñi liñ ciy xalaat daal amatoo droit nga def erreur yi ngay def ndax yow sab ñaare ab intellectuel la moo tax ma ne abentoo dinaa doon intellectuel waaw voilà moo tax nag amatoo droit yi ngay def nag waaw yi ay maanaam laa ne buñ ko si jënd non fi mu toll nii amatoo droit di def yooyu hélas dama ne bu ñu wax xalaatee ñu ne xalaat dañ ñu duma yokkal nañ leen kon dinañ ñu duma mais nag booy faale duñ liif nag de booy faale duñ yu bari de maanaam nañ ragalee woon loolu yooyu yëpp lu danger la ci am réew buñ demee ba njëkk boo ko ma sànni da ngay daw mais léegi waaw buñ demee ba nga xam ne lu ñuy gën a ñemee lu ñu leen di gën a ñemee di leen gën a lool rek parce que mbir mi ay ragal waru cee am sax ak ay ñeme voilà respect moo si war a am comprendre nga respect ñaari côté yëpp comprendre nga parce que yow tey yow gendarme bu la arrêté wala lu mu mën a dem da ngay koy jox cër ndax tamit tenue bi nga xamante ni moom la sol da ngay xam ni kii loolu moo war a dox seen diggante waa respect bu mat sëkk xam ne réew mi dafay sol te ni réew mi voilà nga xamante ni bi loolu la nga jox ko cër jaajëf ñu dem kon ci Pape Alé bi bu dee pare na Modou Pape Alé Niang yëkkati na ay kàddu ñu dem dellu si après ma nga ca copier ba léegi Assane ki nga xam ne moom mooy commissaire ba fi woon Alioune Badara Ndao nee na dafa bëgg procureur waaw ancien procureur la moo fi nekkoon ci jamono ci yàgg-yàgg dafa bëgg itam nekk candidat 2024 yemu ci waaye def na ay révélation ci yu bëree bëri wax na ci milliards yu Taïwan yeeg yu ci bëree bëri xuus na ci waaye li journal yi gën a wax ak li ci gën a ràññee ko mooy lan moo tax nee na ñu ni ko président Macky Sall ni woon ko daal dossier Balde mi daal moom bàyyil mu sedd waaw da ko wax li ñu tax waaw langue gi de moom comme neex daal di bokk waaye man daal damay gis ni képp ku xam ni bokkoon nga APR wala nga àndoon ak président Macky Sall élection yii di ñëw moom ñun xaaruñu da ci ku àndoon ak président Macky Sall 2012 ak léegi mais Assane da ngaa gëmul ni am nañu ànd ak président Macky Sall te ay nit yu am kii lañ xam-xam bu réew waaye dañ leen a soxlawul mais xam-xam lañ soxla waaw soxlawuñu leen ñun président Macky Sall lañ soxla président Macky Sall moom comme ni moom laa fi teg 2012 mboolem ku bokk APR na dem woteel ko lu ngeen am jël waaw waaye nag soxlawuñ ku jóge ci président Macky Sall naan yéen askan wi kaa leen woteel ñu ñun équipe bi dañ see doyal ah non équipe bi am na ay borom xam-xam non borom xam-xam yooyu laa la wax bu fekkoon seen xam-xam feeñ na dina feeñ ci réew mi mais feeñu ci réew mi léegi ñoom nañ ànd ak président Macky Sall gunge ko bu kenn jéem a génn ku génn nit
boo fi ñëwee dañ lay bëmax nga duggaat. mais kii procureur la woon Assane. procureur na dellu fa mu nekkoon wala mu dem conseil. bokkul woon APR. man na dem conseil ji procureur yi na doon conseil foofa. sañul nekk fii président. déedéet affaire bi dafa xat. waaw Assane am xelam mi ngi ci moom. déedéet doy na sëg. waaw. nañ ànd jeeg président Macky Sall bu leen yàlla joxaatee ñu gouverner bu leen yàlla jeexalee ñu daal dem def leneen réew mi moom def fi leen yomb na. jaajëf Dia Astou yëkkati na ay loxoom yu baree bari di wane ne xëy na solution dafa am doole waaw nee na daal solution rek def ay dooleem yu baree bari jërëjëf Dia Astou. Alaaji Alioune Badara Ndao procureur ba woon de nee na dafa bëgg a nekk candidat incha allah lu may loolu def na ay révélation ba ci dossier yi nga xam ne nee nañu woon daal na lépp leer nee na waa ji daal ne ko daal bu balde moom ci suuf. waaw bëgg a nekk candidat moom loolu moom sénégalais la. am na sañ-sañ bi. te it am na ay sénégalais yoo xamante ni peut-être jàpp na ni wóolu nañ ko. ba bu demandé mën nañu koo jox bopp. waaye bu mu ñu campagner li mu jot a liggéey. parce que bu fekkee ne bi loolu la bëgg a jël loolu la bëgg a jël jiital ko sëlam ko ci sunuy bët. loolu sëlam la. loolu erreur la. parce que waaw non bu mu ñu sëlam parce que bu fekkee ne da nga ne woowoon naa Balde. demoon naa sax ba nga xam ne bëggoon naa woo président Macky Sall. pour lijjanti 8 milliards am Taïwan mi. bëggoon naa kii mais boobu lu ko tere woon mu fesal ko ca jamono jooju. dafa bëggoon te ba jamono ji mu bëgg a fesal wax. dafa bëggoon te àggu ci non amul bëgg mais leen lu na ko wax ne amul bëgg da nga naan Balde dama lay woo. bu dee dañ cee seppi sa loxo nga wax publiquement ne seppi nañ sama loxo ci kii bi parce que man lii nga wax ni yow kii bu indépendant nga maanaam kenn du la jiital ba noppi di la diri. mais bul fàtte secret d'état man secret d'état am na loo xamante ni bu ñu lokkee nga démissionné ci poste bi. mais démissionné woo ci poste bi dem bañ dindi la. yaa ngi dégg nga ñëw naan man sax naroon naa def lii naroon naa def laa loolu wax jooju dafa romb maanaam fi nga ko war a waxee woo ko fa. tey jii man su ma doon moom du ma ko sax wax. comprendre parce que le fait que loolu romb na. donc du ma fa wax di xeeblu sama bopp. maanaam mu wan ma ne man mii ba ma tollee ci yenn kii kat jëluma yenn décision yi nga xam ne moom laa war a jël. yaa ngi dégg fi mu toll nii li muy wax nii yëpp nit ñi mën nañ ko déggee ne waxi taqal la rek taqal waaw. ak ku toll ni président de la république. wax moom mu da ko bëgg a taqal rek. ak ku toll ni président waaw mais parce que bu nee man président neewoon na ma Balde tegal fa le dossier bu ko ci boole. lu tax bu la ko président waxee waxoo ko. waaw moom laa dama ne la secret d'état daal ne démissionné naa dossier yëpp dama koy teg fële parce que damay mën a topp ñëpp wala ma bañ ñëpp. mais est-ce que du ma nangu lii bu boobaa sénégalais yi dañ ko doon tàcc. est-ce que démissionné te noppi gënul woon wax gi. parce que secret d'état wax na. ba mu waxee ba problème ci lañ soog a wax ci bi mu waxee ba noppi lañ nekk fi mu toll nii. bi mu génnee ci état bu noppi woon kay amul problème ba mu noppee ba léegi dañoo noppi du bi mu waxee nga ko teg fii ñu càmbar waxam yi wala du wax yi ngay càmbar bi mu noppee waxuñu. waaw wax yi moom moo wax. léegi nag waxam yooyu dafa paase. fa mu ko war a waxee mu safe paase nañ ko fi mu toll nii moom waxam ko safeetut. d'accord yaa ngi dégg. waaw parce que loolu romb nañ ko. d'accord waaw léegi 2024. waaw bu dee am na ku ko gëm. na demande nee na ko ministre bi jox récépissé am. mais waaw loolu moom bu ay droit am la. waaw nee na Antoine Diome na ko jox récépissé moom xam naa ni moom yooyu yëpp dañuy xumbal nii pour jéem a kii nee naa la façon candidat bu ne dana am. waaw. bu ne. waaw façon candidat bu ne gars yi fan nu ne la ñuy juddoo. mais alaaji Sénégal dafa manqué ñu mel nii de maanaam dem ba président bi jiite réew sax ngay da nga koy càmbar. waaw càmbar na ñi dañoo manqué. càmbar yow nag da ngay saboté. lan la wax ne loolu la bëggoon. waaw boobu laa bëggoon. mais alaaji loolu dañoo manqué njiit yu mel noonu imagine si njiitum réew nga ne dafa mi ngi mel ni tey yow nga nekk sama kilifa ma lay audité xoolal dëgg googu nit am. dëgg ga. maanaam procureur de la république bëgg a audit. kañ la ko audité biñ ko dàqee. mais da ko bëggoon ñu dàq ko bëggoon naa ko. bëggoon naa ko ak. bu defoon ni capitaine Touré daal ñu mën jaarul ci leen. te moom ñu bari visé woon na leen pour càmbar leen. ay damay déglu rek. yu bari ma ne. am na loo xamante ni bii tey. ala lii lañ manqué ci réew mi de. tey jii Thierno Alassane Sall bu ko nit ñi di way ci benn côté biñ koy way. c'est parce que ba mu ci nekkee ba wax jotee wax na. du dëgg. nga xamante ni bii teg na fële mbirum poste. xoolatut ab poste. gis na intérêt réewam. kii yow nga dem di laal kii ñu ne la noonu. ma ne la nii nga ne ma ne la non Assane Mesere bu ko ci boole. demal càmbar ki enquête bi kat kii bi am kii na ñoom kii ak yooyu Moodu enquête waaye bu ci boole Assane. léegi nag nga toog ba bés nga naan waaw man sax bëggoon naa ca boole moom sax naroon naa ko càmbar waaye dane ma woon newoon na ma bu ci boole Assane. waaw mais loolu ginnaaw bi mu génnee la. nga ginnaaw bi mu génnee. loolu wax ji amatul sens. amatul sens. wax ji amatul sens. amatul njariñ. mais jàppal lii kon dag dëggu la.
xanaa xamoon ne xanaa xamoon ne Aliou Badara Ndao mi fi nga ko delloo daa war a dem bokk ni ko mën a saboté non daa war a dem bokk ni mouvement nitu dëgg kii nitu dëgg la alaaj barke Sëñ Tuuba nitu dëgg la yow di càmbar bay càmbar déet waxal ak El Hadj dëgg ngay wax d'accord dem bay càmbar ab président waaw d'accord dem lu ba ko jàmbar jàmbare mu demoon naa ba koy càmbar demoon naa waaw waaye demut dañ ko waaj président Macky Sall bi mu waree càmbur Karim li nit di waaj bari na di lépp xam ne daan na li nit di waaj ak a bari loolu bari ba bëgg a dee nga waaj goo xam ne yow dong yaa ko yëg aywa mi ngi noonu kon daal en tout cas lu mu ci mën a doon daal des fois su ma gisee yenn révélation damay tiit parce que ku mel ni moom kilifa la xam ne lu baree bali ci réew mi su may gis ñuy wax ak yooyu nag ak waxukaay yu yomb damay ragal ñu koy wax bari yaa leen gën a xam li xew de dañ naan li ma xam ci réew non mais dañoo nekkoon ci yokku am nañu xamuñu dara dañoo nekkoon ci yokku bi dëgg ma dëgg yor ay dossier mais alaaji kii dëgg may déglu procureur lim ci xam mooy li nga gis rek xamuñu mais procureur de la République na wax naroon naa am na ñu bari ñoo xam ne wax la leen bi nga Sénégal am na ñu bari ñoo xamante ni bi dañuy ŋàbb kii naan ay dossier lii laa yor ak la am na waaye ko yor Amérique bu génne ay kayit daanaka dossier waa réew la lay fekk ay facture fekk yoruñu benn dossier ay facture la woon copie rek teg ay facture la woon Sénégal dëgëral fit bari papier yaa ngi dégg boo waxee benn baat ñaar ci plateau yëkkati benn dossier nag mi ngi nii sa avec des preuves te doo def kenn liir doo def kenn liir waaw yaa ngi dégg parce que moom mii kenn liir doon na yëkkati kayitu journaliste yi ca rajo ba naan xaw ma la dossier kii baa ngi dara nekk ci woon dara nekk non journaliste yi seen kayit yi war a brevet doon la yëkkati naan kayit yi xaw ma la ci lan doon wax mu naan maa ngi kayit yaa ngi nii boo waxee rek gars yi tiit parce que Sénégal koo gis boo dee boo yëkkati fi mu doon ne tey su benn waaye toogoon fële génne ay papier def ab live am ne dossier son yi bu yaa ngi nii gis nga géey ak lii li mu wax fii mi ngi lépp a ngi nii yaa ngi dégg waa nga dëgg de léegi Sénégal loolu boo lay wax la ñu bari seen ak jubati moo tax duñ ko dañ naan waaw mbaa du dama am dossier fekk amub dossier mais da ngay jaaxle mi ngi mel ni rek tey yow fi mu toll nii saa yi lu kii yeexee ne rek commentaire sàngam ma wax nga ne déet bul wax waaw gis nga ko ngay ndax doo xam la ne ci commentaire comme mu ne voilà gis nga ko ay ja gars yi dañuy sóob mi ngi noonu kon yàlla na yàlla dolli sutura rek te ñi nekkoon ci biir système bi daal bu ñu génnee te xam yéen ni te waxuñu ko woon bu ñu génnee buñ ko wax man daal loolu laa d'accord ñu capté leen rek ñoom mënuñu wax sax lu ñu safati non nañ kii rek nañuy kii nañ am kii nañ mel ne Bruno Diatta ma dem yàlla na ko yàlla yërëm lu bare bari la xamoon ci réew mi te yóbbaale na lépp Gaston Mbengue mooy ki mujjee tuumaal ki nga xam ni moom mooy Malick Gakou def naa waa ji waxoon na ko am na keneen ku ko waxoon bari nañu koy wax defe naa sax su ma juumulee daal am na bari nañu ko wax est-ce que sax sëñ Baara mosul wax lu mel noonu bari na daal ñu koy wax léegi nag bi yoon moom nee na waa ji moom day jébbal Gaston ab sommation maanaam daal kaay leeral ndax jàppoo ni ki ñuy tufli dafa tooy wala gaayee koy tooñ waaw politiciens yi nag soxna yi man li ma leen di xelal mooy nañ roy si Ousmane Sonko si benn côté ci naka mooy ñi nga xamante ni man maa taxaw daal ñëw leen ma jiite leen waaw ñii di saaga ñii di xas ñii di sos ñii di sànni xeer ñëpp nga baleen xam ne sa njaboot lañ waaw bàyyi leen rek ñu wax lu leen neex yow nga nekk ci mais Malick jiitewul mais Malick nekkul président Ousmane Sonko daa jiite waaw non da nga ne nga xam ne ñu roy ci moom laa xam nga dafa bëgg nit ki am na xam ne boo ko bëggee xam nga boo toogee jàpp sa mor si njàmbur kenn du wax ci yow dara Ousmane de dem nañ ba tudd yaayam mu ni Ousmane Sonko wax bu ñaaw bu ne wax nañ ko mais kenn mës a dégg mu taxaw naqar wala mu yóbbu kenn si yoon xam nga ginnaaw nag du yóbbu si yoon moo ko may fii muy egg si léegi nag fenn fi boo fa bëggee egg yenn yi da nga koy tàngam ne dul ko sax lijjanti ndax man Malick mas naa koo seetaan mu naan waaw ñii nee nañ nangam gouvernement bi waaye saa bu waxtaan jotee pour dem wala pour nangam danañ si wax gars yi ne ko wuuu demuñu waaw mooy tournée bi mu doon defar voilà gars yi ne ko demuñu ñu ne ko demuñu voilà kon nag lii moom dana dem ak du dem moom man maa ngi ko xamoon si Yewwi Askan Wi ginnaaw Yewwi Askan Wi joxuñu ko benn député dijjanteetuñ ko mu aw yoonu boppam bu ñu màggali bu gaa yi xëyee mu xam ne gaa yaa ngay dëpp mu gont bu ñu dem ci waawoon bu gaa yi xëyee mu gont bu ñu dem fii nangututa ànd ak ñoom war nañ ñoo leeral sax seen diggante lan moo sa nekk lan ban problème lañ am voilà bu ko defee nag Gaston Mbengue li mu wax du gëraawul loolu moom ñëpp koy wax diw nangam lay liggéeyal da ngay indi preuve yoo xam ne liggéeyaloo ko rek mu féete boor waaye loolu jërul man a wax kese waruta yam itam Gaston waruta yam non war naa mën a wax ñoo bokk réew mi Gaston li mu wax dara nekku ci ñoo bokk réew mi moo soxla boo soxla wutoon gas du ko wax d'accord na ko bàyyi Alaaji Gakou de sa dëkkandoo la gaa yi ñu ngi koy tuumaal fu ñu toll ndax comme li ma laaj Assane maanaam dafa tooy wala gaa yi koy tufli waaw xam nga Gakou li mu def Gaston jox ko sommation loolu lu baax la te na ko topp lu baax la waaw lu baax la parce que comme moo wax ni
moo wax ne. du def li Assane wax Macky Sall lay liggéeyal. du bàyyi mu jàll. déedéet bu mu bàyyi mu jàll na ko topp ba mu sës parce que nag xam nga dafa am lu am. Gaston nekkoon na fi grand parti. waaw nekkoon na fi waaw nekkoon na fa. ah oui donc bu fekkee ne da ngaa nekkoon ci man ba tey jii Assane mi bu fi jógee tey. bokkut ak keneen koo xam ni. dafa nekk fële di wax musu faa ne. lu ñu wax da koy. maanaam ki nga xam ni dafa mës a nekk ak yow. bu tëbee am lum la waxal. dañ koy gëm. boo bàyyee noonu dañ naan dëgg la parce que ñoo nekkoon. waaw parce que Gaston wëndeel na fi ba dugg fi grand parti. tey bu taxawee di wax loolu bokkut ak beneen waay bu accusé rek grand parti daal di ne Macky Sall la ñuy liggéeyal. déedéet. bii dafay nekk boo xam ni day sérieux wax ji day compter. kon donc daf ko war a si kii Gaston delluwaat bu kii mu yóbbu ko ci yoon. pour gën a setal boppam. parce que man loolu moom Malick Gakou def noonu. loolu moom lu ma ànd la. parce que tamit politique du da ngay toog fi nga toog rek bëgg say làmb neex wala say kii rek jàppee ko signature contrat. mbir mi du signature contrat. waaw jékki-jékki waxal nit li ngay wax da nga ko war a prouver parce que Gakou ak lu ñu mën a wax diggante bi mu nekkee opposition ba nëgë ni mi ngi ci opposition bi man loolu laa ko xamal. waaw dama fa yàlla gisuma ko benn yoon am na ay jamono gars yi doon wax naan dana dugg ak du dugg. ba léegi mi ngi resté ci li nga xamante ne bi moom la ne. li Assane wax nii am na kon donc loolu wane na ni am na foo xam ni jox na cër waa parti peut-être bu doon xalaat loolu tamit ba waa parti ba ne demuñu. xam na ni kon warta dugg ci mbir mi. du dëgg ba tax boobu ba nëgë ni mi ngi nekk ci ay mbiram léegi nag yow yaay waxtaan ak Macky Sall wala yaa ngi naanandoog moom ataaya ginnaaw baaxul ci ab opposant donc lii moom na ko setal. lii ko Gaston wax moom na ko setal. mais da ko war a setal ci ab sommation wala da ko war a setal ci ay acte. waaw mais léegi bu ko joxee sommation Gaston dina wax dina weddi waxam wala mu ne dama ko foogoon damaa yaakaaroon damaa kii woon waaye maa ngi jéggulu waaye laa mu gën a continuer ne wëy dafa da koy liggéeyal. bu boobaa nag ñu dem ca yoon. waaw bu ko defee boobaa ñu dem ca yoon bu ñu demee ci yoon nag léegi mu prouver ni kii day liggéeyal Macky Sall. waaw mën na ko jégalu si suuf woo ko téléphone. mais laaj nag loolu ñi muy yàqal bu ko jégaloo si suuf mën na nekk ci kaw moom. parce que mbir mi ci kaw la ko. maanaam ñi muy yàqal dafa bari trop diw lay liggéeyal. waaw diw parce que boo xoolee loolu gàllankoor na ku mel ni Bougane ci benn côté. Pape Djibril bi mu ne bëreet gars yi bëggoon nañ ko teqee loolu. loolu daal gars yi war nañ ko bàyyi nag laaj diw lay liggéeyal. waaw diw lay liggéeyal xam nga liggéey moom dafa bëri ay façon xam nga tey jii nit ñu bari mën nañuy liggéey ak nit mën nañuy liggéeyal nit sax mën nañu bañ a yëg sax ni ñu ngi liggéeyal nit. comprendre nga mën nañ ko defee forme boo xamante ni bi xam nga tey pare saa yi da ngay gis nit ay nit ñëw jiital la mais ñi la jiital lan lañ la jiitalee c'est que loolu parfois day am xam nga tey mën nañ la bañ a wax ne la ñëwal ci diw. mais ma ñëw gëm la. ma gis ni am na nit ñoo xam ni gëm nañ say discours son yi bu ma ne son yi bu bii de gars yi gëm nañ ay discours am mais su ma nee ko tëbal tëb ñëwal liggéeyal Macky Sall du nangu. parce que loolu ñemewu ko. waaw léegi nag ñu ñëw ne la yow sëñ bi fi mu toll nii ak discours yi ngay kii nii war nga mën a nekk parti war nga mën a taxawal dara. parce que jeunes yi topp nañ la kii topp nañ la. fekk ñun ñooñu dajaloo mission la ñuy dox. léegi dugal loolu ci sa bopp. ok léegi yow bu boobaa fekk ñoom li ñu bëgg rek mooy nañ caché benn rythme boo xam ne gis nañ ko muy màgg ñu ne nañ créer beneen son bu à côté. léegi yow son bu nag yow liggéeyaloo kenn yow ci sa conscience tranquille yow moom liggéeyaloo kenn maanaam ay nit a ñëw gëm la. mais ñooñu la gëmuñu la. fekk ne dafa am keneen ku ñu gëm. samp la ba noppi nag boo nee leen non affaire bi dafa am problème mu xaalis ak yooyu ñu ne la ñoo koy financé. d'accord comprendre nga léegi ñooy jaar ci suuf ñoom ñooy lijjanti xaalis boobu rek yow xam nga fu muy jóge peut-être que ni mën na jóge sax ci parti au pouvoir di la financer. mais yow xamoo ci mën nga ci bañ a xam dara. nga defe ne yow ku kiling nga. fekk ku takk ripp nga. yaa ngi dégg. fekk bis am na nag fu yëf yi di toll nag nga doon otage. waaw parce que am na fu yëf yi di toll. nga bëgg a jël yenn décision ñooy déet sëñ bi nii nag mënatul na fekk boobu takk nga ripp. waaw sëñ bi. nga ne nii ak nii ñooy discours yooyu mënatoo koo tenir parce que nag bul fàtte ne waa ji loolu da koy bañ nga ne waajal mais man dama fee nekkal waaj ne la nekk la ñun ñuy ñëw jàppale la kii di teg waajee ñuy financé de di wa ñuy jox lii de di wa ñuy jox bu ko defee nag bu boobaa nga ne fekk yow dugg nga parce que yaa ngi ci piège ñoo xamante ne bi kii moo tax mais su boobaa xalaat bi am nga àqu leeral su boobaa non àqu leeral nooy leeral
maanaam dama dugg ci benn système te xaw ma ñu ne sama ginnaaw ñooñu ci lëndëm ma génn wax ak réew mi waaw, ne leen man kat ñii dañoo ñëwoon di ma jàppale te yàlla tax ma dem ba ci biir ay la yow mi daan yëwee kan conseiller nit ñi waaw ñu ay xëy ne nax nañ ma dañ naan kii daf ñuy fontoo ginnaaw bi mu lekkee ba gémmiñam niin la kii kon da ngay seey force am na foo xam ne bu ñu la fa galgalee ba ca xabal la wala nga noppi di nga ne miig de ci yàlla kon géew bi doy na war de géewu doy waar géewu doy waar la moo tax bu fekkee ne yow nag yaa jël loolu moo tax ñu ne la dugg defal politique sawaay ak nga ne damay def politique bokkul kon ñu bari jàpp nga ni fi mu toll nii waaw ca la ñu nekk gëm na ni seen bopp la ñu nekk fekk dañ leen a bopp am na ñu gëm ni seen bopp la fekk dañ leen di loolu dañ leen dugal ci dara nekkuñu ci seen bopp oh là là ñeneen na leen kii rek doy na war de waaw man de gis naa ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla moom léegi seen tabarkal daal Assane kon ba suba ak jàmm Pape Alé bi xam naa waaj daa yéex a copier moo tax mais moo naroon ñu ren nekk premier élément xam nga bu fekkee ne góor ñaari jabar yi moom nii lañ mel jaratu ko jar na ko daa déedéet parce que yow bi ab élément bañ commencé ba léegi mënoo ko copier jaratu ko ni mu demee la rek waaw waaye son bi xanaa nag di kër daa mujj saa daa ni mu xaddam baa ngay photo ma ngay photo Ba mu xaddam Abdourahmane Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax bi mu yégee mbir mi Abdourahmane Ba mooy kan Abdourahmane Ba mooy sunu wëllëre mooy day joxe ay fruits si kii supermarché yeeg waaw yónnee na ma fruits yu bari wax dëgg yàlla ba pare ànd si xol ba sedd guy waaw Abdourahmane Ba ñu ngi koy gërëm di gërëm mboolem koo xamante ni daal dugal nga sa loxo te santuñu la ko danga gis danga am seenu mbaax rek ndax affaire bi moom ni ma ko waxee woon lépp matoon na ñu leen di gërëmaat bu baax a baax di gërëmaat waa KPI bu baax di gërëm boutique solution di ñaan sunu borom yëkkati ko ba bu mu laal suuf amiin amiin di wax ni képp koo xamante ni am nga yaakaar pour ñëw fii wut fi garab yaakaar ja nga am yal na bu mu tas amiin amiin ni ñu ko waxee rek ñun buñ mënta am 100% 90% am nañu ko kon nag ñu ngi siy sant yàlla bu baax a baax bu ñu xëyee danañ fi nekk 8h ba 16h altine ba ajjuma boo wootee jotoo si 78 bi 426 66 77 jotoo bàyyi audio Aïssa dina la tontu ñii gërëmaat Sénégal yëpp di leen sant di leen ñaanal suñu borom sàmm leen te kàttanal leen léegi nag damaa bëgg nga bàyyi ma dem léemul seet bi ndax yàlla dogal na ne am naa léemu nañ ko waaw léemug donga daara am naa ko non léemu dégg nga alaaji damaa bëgg bu ñu paree fii non ngeen may ma rek ma dellu dëkk ba ma ne léemu nañ léemu ndaw si lépp pare na waaw man damaa léemug donga daara non léemu donga daara la yaa yow mokkaloo ndax alaaji joxoon na la aaye fii xamoo lu maa ko naq saale sa daara des léegi baal bu ñu jógee fii rek ma dem léemu ndaw si te ñëw dégg nga ay ca mi ngi noonu kon ñu ngi koy ziare baax suñu doom joojo di Amina Sow madame Mesere ñu ngi koy ñaanal bu baax sëy ba yàlla na barkeel ñaanal mboolem ña fa demoon ñëpp Abdou Top moo nekkoon ci montage geeg def yëf Mohamed Seck ak Modou Diouf ñoo nekkoon ci réalisation bi jaajëf sama gars yi ci commentaire yi heure bi mooy waaxu di daw ay xel yu bari loolu moo tax talumaa lim tey waaye yéen ñëpp gis nañu leen yéen ñëpp jaajëfal nañu leen ba subaak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu